taqal rek pour rek bëgg kaa xañ ba du bokk ci élection présidentielle yi 2024 xam ngeen ne moom ak projet Mame Mbaye Niang di ngeen Moustapha Diop li mu wax bu baax a baax projet moom ak Mame Mbaye Niang daal xam ngeen ne bu baax a baax moom mii di Ousmane Sonko daal condamnatif bi nga xam si ne nag moom dañ ko defoon instant bi nag bu fekkee ne nag ki nga xam di cour suprême nag dañ ko dëggal rek loolu rek dafay nekk loo xam si moom mii di Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yi 2024 ndax xam ngeen ne bu baax a baax 6 mois avec sursis kun ko daan rek loi bi day wax ne yow mënatoo bokk mais bu fekkee ne nag cour suprême dafa dàq loolu moom mii di Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yi 2024 ci loolu ñi nga xam si ñoom ñoo di fële nga xam si nekk moom mooy dañ ko war a càmbar.